assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit bi, ñaari xadiis a ngi yu ma indiwaat bëgg ñu fàttalante ko maak yow insha allah. fàttali gi it li ma ci jublu mooy nu bàyyiwaat ko xel bu baax ndax nu bokk jariñu insha allah. mbokk mi xadiis bi noo ngi ko jëlee ci saxaaba bu ñuy wax abu barza al aslami ak beneen saxaaba bu ñuy wax albara ibnu azib, yal na yàlla gërëm leen. xadis bi abu daawuda solo na ko, ahmad solo na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ca wax naan: yaa ma'shara man aamana bi lisaanihi wa lam yadxul al imaanu fi qalbihi laa taxtaabu almuslimiin wa laa tattabicu awraatihim fa innahu man tattabica awrata axiihi almuslim tattabaca allahu awratahu wa man tattabaca allahu awratahu fadaxahu walaw kaana fi qacri baytihi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla ci seen làmmiñ dong te gëm yàlla duggagul ci seen biir xol, nee na bu leen jëw jullit ñi mukk, te bu leen di topp seeni ëyib di ko lijjanti ak di ko luññutu. hadis bi jeexagul waaye ma leeral tuuti. fii jàngat bu rëy mi ngi ci mbokkum jullit. lan moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàkkarloog saxaaba yi di wax ci kaadaru jëw naan leen yéen ñi nga xam ne gëm yàlla dafa yem ci seen làmmiñ te àggagul ci seen xol? lu rëy mbokkum jullit. li ci yonent bi jublu mooy képp koo xam ne toog na ci bërëb di jëw mbokkum jullitam na xam ne gëm yàlla ci làmmiñam dong la yem waaye àggagul ci xolam. déedéet. bëgg na jàngal saxaaba yi ni leen képp ku gëm yàlla dëgg ci xolam du tala jëw kenn, parce que bu xol bi gëmee mbooleem cëram yépp dañuy gëm yàlla gëm gu dëggu ba ci làmmiñ wu sax dana am kersa, dana am rus lool di tudd lu ñaaw ci mbokkum jullitam. lu mat a bàyyi xel. li tax yonent bi ni yéen ñi nga xam ne gëm yàlla ci seen làmmiñ dong la yem. kon mbokkum jullit saa boo toogee ci bërëb di jëw sa mbokk jàppal ne gëm yàlla gii ngay woote ak di ko wax ci làmmiñ wi dong la yem waaye àggagul ci sa xol. te gëm yàlla gu àggul ci xol suñ borom bëgg ko. loolu la ca teg mu ne leen bu leen jëw jullit ñi te bu leen di luññutu seeni ayib, seeni ñaaw bu leen ko luññutu. gis nga mbokkum jullit lépp loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci sun àdduna yi tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ba toog mu ni bu leen topp kaa yi. léegi nga dégg ko ni la tey ban kaa moo am, kaay leen ma kaa leen, xaaral ma topp kaa bi. subhanallah. lii la yonent bi doon wax naan bu leen topp ëyyi bi nit ñi di ko luññutu ak di ko siiwal. mu ni nag loolu maa leen ko tere, waaye nag ku lànk di jëw ak di luññutu yi fi jàmbur yi, nee na képp koo koy def na nga xam ni yàlla suñ borom dana lijjanti yow say ayib ak say ñaawteef. te ku yàlla lijjanti ayibam ak ñaawteefam dana ko toroxal bëccëgu ndara kamm donte dafa toogoon ci biir këram sax di nëbb la mi def. allahu akbar. bokkum jullit, xaddis bu njëkk bi mooy bii. ma bëggoon la ko fàttali man ak yow nu bàyyi ko xel ndax ñu xoolaat suñu toogin bu baax. li fii ñu ngi ci bërëb di jëw suñuy bokki jullit nañu gëm ni gëm yàlla àggagul ci suñu xol waaye ci suñu làmmiñ dong la yem. te li fii ñu ngi lijjanti ëyib bi jàmbur yi ngir teg ko ci internet bi wala sax di ko waxtaane, xamal ni yàlla dana lijjanti suñu ëyib bi bopp ñun. te ku amul ëyib amut. te ku yàlla topp say ëyib dana la toroxal bëccëgu ndara kam donte sa biir kër nga nekk. lii la ko yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam. mooy xadis bu njëkk bi. bokkum jullit bi ñaareel bi nag xadis la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci jaabir ibnu abdullah, yàlla na ko yàlla gërëm. xadis bii ma lay bëgg a wax ahmad solo na ko. jaabir ibnu abdullah, yàlla na ko yàlla gërëm, nee na benn bis dañoo toogoon ak yonent bi lenn ci ay saxaabaam toogook rasulullah ba mu yàgg benn ngelaw upp, ngelaw loo xam ne ngelaw lu xeeñ xunn la yu xasaw. bi mu uppee rek ñëpp yëg di ngelaw li lu xeeñ la. yaa ngi koy gis ci seen xarkanam di xaw a fàtt seeni bakkan ndax ngelaw lu xeeñ lu xasaw.
yonent bi alayhi salaatu wassalaam xool saxaaba yi ni leen atadruuna ma hadihi riix ndax ngelaw lu xeeñ lii upp xam ngeen ko saxaaba yi ni ko yàlla ak yonentam day ñoo ko gën a xam yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni leen ngelaw lii day mu ni leen hadihi riix alladi yaxtaabuuna annaas wa yaqacuuna fi aaraadihim mu ni leen ngelaw lu xeeñ lii mooy xeetu ñi daan jiw nit ñi fii ci àdduna daan lijjanti seeni mbir di yàq seeni der kon li nga ciy dégg yow mbokkum jullit mooy ngelaw li daa uppee ca sawara ñëw ci àdduna te loolu day am léeg-léeg ngelaw uppee jahannama ñëw ci àdduna yonent bi jàngale na ko loolu leer na kon ngelaw li daa jóge sawara upp ñëw xeeñ xunnu yonent bi ni leen ndax xam ngeen ko saxaaba yi ne ko yàlla ak yonent ba ko gën a xam mu ne leen mooy ngelawuk ñi nga xam ne dañ daan jëw nit ñi fii ci àdduna daan lijjanti seeni mbir ngir yàq seen der la hawla wala quwwata illa billah bokkum jullit ñaari xaddis yu garaaw lool yoo xam ne yaakaar naa maak yow buñ ci bàyyee xel danañ defaraat suñ toogaay bu baax ci diggante ci suñ diggante ak suñ bokk jullit yi nu wër bu fekkee sa mbokkum jullit daa dëkk ci njombeek ñaawteef boo ko mënta yedd fexeel ba waxtaan ak ko mën a yedd ci sutura lii lépp soo ko mënul ngal la bul toog ci bërëb di ko jëw mbaa di yàq ab daram ndax loo ci def rek ñaari xaddis yi dal sa kaw maak yow noo ci bokk yam mbokkum jullit li mooy fàttali gi mbokk mi yal nañ ko jariñoo insha allah yal na nu yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira te defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu